Hi everyone, ladies and gentlemen, dear honorable flowers, we are so happy and proud again to see you following our YouTube channel, First English in Wolof. So today you are with your brother, your friend Abdallah Ba as a teacher, and our lesson is about grammar, the simple future tense. Assalamualaikum warahmatullah mbokki ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal amaan mbégte ak contentement àndaat ak yéen ci seen chaîne YouTube bi ngeen taamu di fiiw ñu gën koo xam ci Fast English in Wolof. Comme ni ñu ko baaxoo defee ci weeru koor wi te dañuy ñëw ak yéen ci grammaire ci pàcc bu ñuy wax simple future. Incha allah dinañ ñëw ak yéen wax leen lan mooy simple future ak kañ lañ koy jëfandikoo jël ci affirmative form, negative form ak interrogative form. Mbokk yi loolu lépp bu ngeen ko bëggee xam da ngeen di taaxee lu tuuti rek ñu ñëw ak yéen ci leeral yi incha allah. kon dañuy tàmbale rek ci wax lan mooy simple future. The simple future tense is used to talk about action that's going to happen in the future. The simple future tense is used to talk about action that's going to happen in the future. mu ne future simple, the simple future tense is used dañ koy jëfandikoo to talk about action ngir wax ci jëf ji nga xamante ne that's going to happen day xew in the future ci li ñëwagul. maanaam future simple dañ koy utiliser ngir wax wala jëf joo xamante ne ñëwagul. Affirmative form lan mooy affirmative form? Affirmative form mooy wax joo xamante ne amul dàq amul laaj. mu ne nan lañ koy defee ci future simple? dangay am subject plus will plus verb. Subject plus will plus verb. ñu jox la ci exemple ngir mu gën a leer. I will revise my lessons during the lockdown. I will revise my lessons during the lockdown. dinaa réviser samay leçons durant tëju bi maanaam confinement bi. lockdown mooy tëju. boo dee xool ci affirmative form bi comme règlement bi nga ko toppee am nga fi I muy subject bi, am nga will moo nekk nii, nga amaat verb muy revise. boo ko boolee nga am affirmative form I will revise. ñu joxal la benn exemple ba tey. We will have an interesting meeting next Friday. We will have an interesting meeting next Friday. mu ne we will have dinañ am an interesting meeting ab réunion bu intéressant bu am solo next Friday ajuma bii di ñëw. ba tey am nga we mooy subject, am nañ will moo ñëw ba tey, have ñëw doon verbe bi. kon loolu mooy affirmative form. ñëwaat ba tey ci beneen exemple ci affirmative form. You will read the newspaper tomorrow. You will read the newspaper tomorrow. You will read di nga lire the newspaper journal bi tomorrow suba. Newspaper mooy journal comme mais nag buñ ko waxee jubluwuñ ci journal boo xamante ne day daw ci télé wala rajo, mais journal comme papier journal yi ngay gis. boo dee xool ñaari baat moo ko composé, news di xibaar ak paper di papier maanaam feuille. boo ko boolee newspaper mu jox la journal comme ni nga ko gisee ci image bi. ginnaaw loolu mbokk yi dañuy dem ci negative form. Negative form muy wax joo xamante ne day dàq. mu ne nan lañ koy defee ci future simple? dangay am subject plus will not plus verb. Subject plus will not plus verb.
ñu jox la ci exemple ngir mu gën a leer. Example: he will not play football next Monday. He will not play football next Monday. He will not play football moom ko góor ki du jouer football next Monday lundi bi ñëw maanaam moom ko góor ki altine bi ñëw du jouer football. boo dee xool am nga subject muy he, am nga will not moo nekk nii, am nga verb muy play boo ko boolee mu jox la forme négative ci futur simple. mu joxal la ba tey beneen exemple: they will not study tomorrow. They will not study tomorrow. They will not study ñoom duñu jàng tomorrow suba. ba tey boo toppee règlement bi am nga they wala they muy subject bi, am nga will not moo nekk nii, am nga study muy verb bi boo ko boolee mu jox la forme ci futur simple. mbokk yi dañuy dem ci beneen forme muy interrogative form. Interrogative form maanaam wax joo xamante ne dafa am laaj, maanaam wax ji day laaj. moom nan lañ koy defee ci futur simple mooy da ngay am will plus subject plus verb. mbokk yi bàyyi leen xel fii bu baax. boo dee xool ci affirmative form dala waxoon da ngay am subject plus will, mais bu dee ci interrogative form contraire bi nga am, maanaam da ngay dëpp, da ngay jiital will nga door cee teg subject di sujet bi, après verbe bi door a ñëw. xam naa buñ la ci joxee exemple dina gën a leer. Example: will we go to school next week? Will we go to school next week? Will we go to school ndax dinañ dem école next week semaine bii di ñëw. boo dee xool laaj la. ba tey boo toppee règlement bi am nga will moo nekk nii moo jiitu, am nga subject muy we, verbe door a ñëw muy go. ba tey ñu joxal la beneen exemple ci interrogative form: will she finish the exercise before the next course? Will she finish the exercise before the next course? mu ne will she finish ndax moom ku jigéen gi dana noppi, maanaam dana pare the exercise exercice yi before the next course avant cours bi di ñëw, maanaam ndax dana pare exercice bi laata cours bi di ñëw. kon loolu moo doonoon ñetti forme yi ñu leen indiloon. waaye mbokk yi ginnaaw loolu dañuy ñëw gis forme contractée bu will. maanaam au lieu nga ne I will dafa am lu ko gën a gàtt. loolee nag moom lañ leen bëgg a leeralal fii. mbokk yi ba ngeen gisee I'll bu mu leen jaaxal, moom mooy tolloo rek I will, dañoo bëgg mu gën a gàtt moo tax ñu ne I'll. ba tey ba ngeen gisee you'll moom mooy tolloog you will, mooy forme contractée bu you will. ba tey he'll moom li muy tolloog mooy he will, bëgg mu gàtt muy forme contractée moo tax ñee la he'll. beneen bi she'll moom mooy tolloog she will. am na ba tey it'll wala idle ñaar yëpp jub na. it'll wala idle moom li muy tolloo mooy it will. ba tey mbokk yi am na will bu ngeen ko gisee bu mu leen jaaxal, mooy forme contractée bu we will. beneen bi mooy they'll moom mooy tolloog they will. waaye tamit mbokk yi ba tey
want moom mooy forme contractée bu will not. Want mooy tolloog will not. waaye mbokk yi ginnaaw loolu am na shall. donte que ni liñ koy jëfandikoo jamono ji taxu koo bëri waaye ci grammaire bi la bokk. moom ci tënk rek day remplacer will waaye moom fi muy ñëw rek mooy ci première personne du singulier muy I ak première personne du pluriel muy we. kon ñu jàpp ni shall day remplacer will waaye fi muy ñëwee mooy ci I ak we. kon mbokk yi laata ñi tàggoo rek dañuy ñëw ak yéen ci quiz bis bi maanaam laaj yi nga xamante ne baaxoo nañ koo laaj durant leçon yi. tey li ñu am nag ñaari question la bi ci njëkk mooy nan la ñuy waxee séntu weer ci anglais. beneen bi nan la ñuy waxee radiyallahu anhu ci anglais maanaam buñ tuddee koo xam ne dafay bàyyiku ñu ne radiyallahu anhu loolee nan lañ koy waxee ci anglais. kon ñi bàyyi xel bu baax ñaari question lañ am tey muy nan la ñuy waxee séntu weer ci anglais. beneen bi mooy radiyallahu anhu nan lañ koy waxee ci anglais. kon mbokk yi mu mel ni loolu moo doonoon suñu leçon tey xanaa den jaajëfalaat rek ci topp bi. bu fekkee ni vidéo bi ngeen di seetaan neex na leen ngeen aimé ko partagé ko ak seeni ami. képp koo xamante ne abonné géew ci seen bi nga abonné bës cloche bi ngir bépp vidéo buñ dugal rek nga mën cee jot. ginnaaw loolu waa Fiitim ñoo leen di ñaanal kooruk jàmm. Ramadan Mubarak. Wasalaam. Happy Ramadan with Team. Peace. ñu ngi leen di ñaanal kooruk jàmm kooruk salaam.